BMJ 2023 bi moo ëpp lu mu def ay featuring oui parce que BMJ mën naa ni doo toog semaine déggoo ne featuring na ak benn artiste même hors Sénégal sax Mauritanie def na fa benn featuring ak benn artiste bu ñuy wax Absen. Projet yi nga xam ni dañoo génn récemment yi mujjee génn Gaston compilation defati dara album Canabasse album Dip Doundou Guiss album ak Bess EP Taïching Jo Flam Amadeus ak mouvement Y'en a marre mi nga xamante ni def nañ benn son engagé tuddee ko moom sa bopp pour xeex liberté muy injustice bi nga xamante ni moo am Sénégal ak tamit yi nga xamante ni sax xaw ma ko ñu defal ay featuring mais vraiment artiste bu taxaw la artiste bu gars yi soxla la ndax saa su nekk kuy def son wala nga def ak moom featuring kooku xam nga ni considéré nañ la te tamit wax dëgg yàlla loo bañ BMJ xam ni ku mën rab la. mais nag sama jàngat ci moom gis naa ne artiste bu disponible la su ma nee ku disponible la ndax ñi mi defal ay featuring bëri na trop. loolu tamit bokk na ci parcours am boo xamante ni dafay marqué après ndax tey jii nii fu ko neex mun na taxaw ni ma ëpp lu ma def ay featuring te c'est vrai mooy comme li ma ko waxee ci 2023 bi te aussi tamit xam naa yeneen artistes ñi ngi ko soxla pour featuring BMJ bokk na si ñi téye game bi sama gars yi. mais tamit gars yi ñu bàyyi xel au Zik Buzz moom nag from Kaolack la mu nekk ci benn studio bu ñuy wax Zik Buzz. Samou Fall c'est le DG muy gars boo xam ne man xam naa ko depuis loolu moom Samou moom moo nekk foofu ingénieur de son bi beatmaker mu nekk artiste am nag du au Zik Buzz rek am na yeneen gars yoo xam ne ñu ngi fa tàng lool mais au Zik Buzz bokk na ci génération bi tey foo tuddee ay tal bi wala foo tuddee ay Mr Cage da nga leen di tudd parce que génération boobu noonu la moom nag mu participer ci ay projets yu mag su mel ni albumu Jaamaan Abiyo bi am na benn titre bu ñuy wax ñun bokk na ci mu ànd ceeg Jaamaan Amiral Abed ak Naara Pi muy benn son wu thème te moom boo xoolee ci son bi passé bi yëpp ay thème la même ba ci Ngaaka Blindé muy Dropbox freestyle yi nawle di 5 bi bokk na ci moom tamit mu def ci lu nice te son boobu noonu son wu thème la. mu ñëwaat encore tamit ci albumu Dip bi mujjee génne lépp fii la ñu fekk benn titre bu ñuy wax ñeent ci ren. en tout cas muy talent boo xamante ni c'est à suivre parce que am na talent et puis tamit moom moo jëloon benn compétition boo xamante ni su ma juumul benn label tegoon na ko prime bi nekkoon 2 millions moom moo ko jël. nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ndax mi ngi bokk ci ay projets yu mag. bonne chance mon frère. te xam ne rek liggéey moom rek mooy fay amul Dakar amul Thiès amul Louga ndax moom mi ngi jóge Kaolack comme ni ma ko waxee studio boobu nekk muy studio Samou di Zik Buzz nekk Kaolack di liggéey ba agsi fii donc tamit kon yeneen régions yi nañu xam ni léegi mbir mi toll na foo xamante ni c'est pas besoin naan bon Dakar dëgg la Dakar fa la lépp nekk mais Dakar na nekk bërëb boo xam ne rek bu fa gars yi demee rek collabo la mais studio yi moom macha allah ñu ngi ci région yi te gars yi ñu ngi liggéey bu am solo. lii laa leen indiloon tey commentaire seen réaction bu leen defee seen réaction ba pare bu leen fàtte abonné te bu leen abonné ba pare ngeen ba seen cloche notification ba vidéo bu ñu dugal ngeen mun ko am.